Santa Gningue numéro 2 bokk ci écurie B52 bu Bombardier mi ngi am fanweeri at toll ci 110 kilos di mesurer 1m80 juddoo fii ci diwaanu Yoff ki di Santa Gningue numéro 2 nee na ba mu nekkee ndaw jàng li nga xam ne moom la ñu naan mareyeur ba mu ca jógee ci atum 1993 ci la dugg ci wàllu làmb ci wàllu mbapat atum 1997 mu dem ci diwaanu Mbour ba mu fa jógee la dem Mauritanie am fa ñetti at Santa Gningue numéro 2 dellu si nag ànd ak ki nga xam ne moo di Bombardier ci diwaanu Mbour ngir jàppale ko ci écurie Santa Gningue numéro 2 dellu si na Ndakaaru fii ci diwaanu Yoff amal fa li nga xam ne moo di écurie boppam ngir képp koo xam ne ndaw nga te dëkk diwaanu Yoff te booba moo ami tolof ki nga xam ne moo di Bombardier di B52 bu Mbour daat koy woo ci diwaanu Mbour ngir ñu àndaat di liggéey te noona Santa Gningue numéro 2 def na lu toll ci fukki combat ak juróom-ñaar combat bu njëkk mi ngi bëre ku ñuy wax Dallu Caaroy mu daan ko bëre ku ñuy wax Surumle mu daat koy daan bëre nag ku ñuy wax Bébé Tyson mu daan ko daal di daan Samba Lawbe daan Njaase daan Batika ñaari yoon daan ko nga xam ne moom lañ naan Super Étoile daan na Géant daan na Babacar Diallo daan Falaye Balde numéro 2 ba ci Kolifay mi mu mujjee bëreel ci drapeau Fesman bi amoon ci talaata ji moom la mujjee daan waaye kii di Santa Gningue numéro 2 ñi ko daan ku ñuy wax Tubaabu Joor numéro 2 ku ñuy wax Papa Sow te jëlu Papa Sow sax nee na booba nag moom moo njëkk a daan waaye nag dafay respecter décision arbitre moom nee na ba tey kii di Jordan daan na ko Santa Gningue numéro 2 ànd ak RDV ak équipe bu xam sa mbër ngir saison de lutte atum 2010 2011 mu béggal ci supporteram waaye béggal ci waa Yoff ak ñi nga xam ñoo nekk diwaanu Mbuur te bëgg ko looloo tax ñu koy ñaanal atum jàmm